baax. waaw. baax xaalis bu bari bi ma la gëntal. nga ne. dama gënt ñu fay la 50 millions. yow yaa gënt ñu jox ko 50 millions. billaahi xaalis bu bari sax billaahi. mais nag baax goreel 50 millions moom bu ñëwee moom jox ma sama lekk bànn moom. billaahi looy wax ba laal 50 millions. waaw yow 15 laa la jox. billaahi combat da laa la gëntal. combat. combat waaw. combat bakkan. combat yaa wax Tapha Tine MMA. kantin. Tapha mu Tapha Tine. Tapha Tine mii. waaw. écrit ba woon. waaw. yow bu booy géntoo combat. géntoo xaalis. mais da ngaa gént ma dee. non. da ngaa gént ma génn àdduna xamoo noo ma koy wax. mais baax xaalis jar na ko de. 50 millions 50. boo ma mayam Sénégal sax taxul ma xeex ak Tapha Tine. léegi 50 millions yi nag. waaye encaisse ko yaa ngi seen mbokk ngeen dem songu Tapha Tine. Tapha Tine 50 millions. jaral na maa dem ànd sax di xeex ak gaynde yi ñu fay ma 12500. moo ma gën a 50 millions Tapha Tine. Tapha Tine tax ci lépp. boobu da lay dóor nga dee dekkiwaat mu dóoraat la nga deewaat nga dekkiwaat mu lay dóor ngay dekkiwaat Tapha di nga dee ñett leen mosoo laa bàyyi. soo loxo Tapha Tine loxo bi comme fondation Tapha Tine kay damaa defe ne ñi dañ koo changé ivoirien yi te Tapha Tine indi ñu rëboo xam dama ne entraîné Tapha Tine lañ koy indi rëboo sente nañu xoolaat nit ñi rëboo mooy yuuxu nga signature bi gis nga ni mu def loolu yuuxu rëboo la andi leen ñu Tapha Tine te delloo rëboo bi